waaye yow looy jooy. dangaa réew rek jëlal rouge. wooy ruus nañ ma wuy sama ndey li nan laa koy waxee sama yaay wooy. monsieur Kane lu ngeen di xaar ci dàq tuxal. non duñ ko dàq kon mboot yu bëri day suleeku. tuxal kii dafa sérieux ci li muy wax de lan nga leen xamal. yàgguma fi de waaye lu ma fiy jële du yomb ndax dama yore seen lomotif. mani Guardiola lii xanaa doo ci wax. man alaan rek laay topp sama yoon nekkul ci ñii. man de petit boxeur yi rek laay topp. Vinicius mi dina fi mës a rey nit de. Père Ancelotti xanaa booy Rodrigo daa am loo ko jox. mbaxal mi ma ko jox Demba Saf rek moo yey dugal. waa Karim xanaa mosoo ci mbaxal mi. man kay looloo ma jaaxal kañ lañ fi lekk mbaxal te yëguma ko. mooy instant bi nga demee boutique ba rek jëndi suukar beeg. ma ni ndax mbaxal mi amoon na diwtiir. déedéet mais paccal nañ ci limon de. oh bëggatuma suur naa. waa arbitre foo jëm. yaa yàq suñu match soof. bàyyi leen ma damay fayu. xam. mais Dembélé sa blessure bi mujjee naa yàgg di. man wér naa de dañ maa bañ a fayal ñaw korte moo tax ma bañ a fubal. mu ni. Savi lu ngeen di xaar ci booy bi. dafa ëppal rek mais wax naa ko mu tey ñu peesal ko tisi. Dembélé Savi mi respecté wala de. léegi man maa seetul sax fase leen ma mu gaaw. Ousmane kenn fase wula de gis nga li ñuy dund bàyyi sa caaxaan yi waay. waa lii lum doon tamit. tarantaj. wooy tarantaj. Père Jules sa doom ji yaroo ko de. bu dee li may dégg de moo ko wax def na lu ñaaw. du man dañ maa sosal. du da ngay jaay bëgg defante ak mën tontu moo tax lii dal la. comme sa làmmiñ bu rëy bi yëpp fii ngay mujjee. xamal ni nag affaire bi jeexagul. bii paasa bët bi lay wàcce. su yeboo nga baalu ko de gaawul wax gaawul dóor mais dóoram day def effet. xamuma woon ni sa dóor nii la safee baal ma. peuple bi d'accord ngeen ma baal ko wala. man moom Sadio nanguwuma je vote non.